asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokk yi ginnaaw biñ leen nuyoo te ziar leen ñu fas yéene tàmbali liggéey boo xam ne nii day jëm ci leeral yenn digle yi nga xam ne sëriñ bi doon na ko digal murid yi ak lenn ci laabiire yi nga xam ne doon na ko laabiire jullit ñi muy wuute te làmboo njariñ yu dul jeex incha allah niñ ko fas yéene mooy danañ ko topp par benn bam jeex waaye buñ ci def bu ne dañuy fexe mu gàtt ba nit ñi di ko mën a diglu di ko mën a jariñoo liggéey bii ñuy def nag bépp buñ ci def ci wolof incha allah fas yéene nañ ko traduire ci français traduire ko tamit ci anglais def ko audio comme niñ ko defee nii ci wolof kon li ñuy tàmbalee mooy dénkaane yi nga xam ne sëriñ bi dénkaane woon na ko jëmale ko ci murid yépp njëkk muy bi muy bëgg a tukki ci tukki géej gi avant muy dem ci tukkib géej gi dénkaan yi nga xamee ne defoon na ko jëmale ko ci murid yépp ndénkaane yooyu nag daanaka toll na ci lu ëpp fukki xët ak juróom-ñaar waaye dañ koy def par xaaj ba kër muy àgg incha allah bépp tur woo xam ne ni sëriñ bi indi na ko ci buñ tuddee tur wa danañ leeral mbiram lan mooy histoire ak kooka mooy kan incha allah kon tur woo ngeen gis sëriñ bi wax ko rek ci dénkaane yi tur woowu bala ñoo jàll dañ leeral kooka mooy kan ak lan mooy mbiram ak lan mooy histoire am kon bismillah ñu ngi ñaan suñu borom defal ñu ci tawfeex mu ne yéen donga yi bu leen tiit dara li ma leen di dénk mooy ragal yàlla ndax kat dañoo nettali benn addis moom sëriñ bi mooy wax de mu ne dañoo nettali benn addis jële ko ci soxna Aïcha radiyallahu taala anha soxna Aïcha nag ci ummahatul mu'minina la bokk ndey way gëm ñi di doomi abu bakrin siddiq radiyallahu anhuma soxna Aïcha waajuram bu jigéen mi ngi tuddoon ruumaan bintu amir alkinaaniya ba mi nekk ndaw la ko yonent sallallahu alayhi wasallam dëkkoo njëkk muy gàddaay ñaari at njëkk muy gàddaay wala ay weer njëkk muy gàddaay moom Seydina Aïcha nag boroom xam-xam la woon bu bari woon ay xeeti fànni xam-xam yum xam kon moom Sayyidatuna Aïcha mi ngi génn àdduna ci juróom fukki atam ak juróom-ñaar wala juróom fukki atam ak juróom-ñett ñu ngi ko suul ci albaqi ca madinatul munawwara kon sëriñ bi ne jële nañ ci Aïcha moomu mu ne addis boo xam ne ni yonte dane moom Aïcha dane yonante bi amul lenn lu ko mas a yéem ci àdduna kenn mësu koo yéem tamit kudul ko ragal yàlla maa ujiba rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi shay'in min ad-dunya wala ajabahu ahadun illa zu tuqan kon Aïcha nett la ne daal yonte sallallahu alayhi wa sallam amul lenn lu ko mas a yéem ci àdduna te kenn tamit mësu koo yéem kudul ko ragal yàlla sëriñ bi daa cee teg ne jële nañ ca Qataada radiyallahu anhu Qataada moomu sëriñ bi di junj nag mooy Qataada ibnu Daama as-Sadusi al-Basri ku mokkaloon alxuraan la te daa def tafsir te géeju woon ci xam-xamu hadis waaye daawut gis
moom nag ab taabi'un la mooy jamonoonte na ak saxaaba ndax jàng na ci Anas ibnu Malik ak Abi Tufayl al-Kinaani ak Saïd al-Musayyab te ñooñu ay saxaaba lañ. moom di Xataada mi Shu'ba ibnul Hajjaaj jàng na ci moom, Muammar ibnu Rashid jàng na ci moom, Ayyub as-Saxtiyaani jàng na ci moom. ku mënoon a mokkal la ba Muhammad ibnu Sirin sax daana wax ne ci ñi gën a mokkal ci nit ñi ci la bokk. sëriñ bi kooku lay juñ ne jële nañ ca Xataada mu ne boo demee ca Tawraat di téere bi ñu wàcce woon ci Seydina Muusa ña ngi fa bind ne yow doomi aadama ragalal yàlla, boo xasee ragal yàlla nag mën ngaa nelaw fu la neexe. sëriñ bi daal cee teg ne jële nañ ci kenn ci gaay yu baax yi mu masa wax ab sëriñam ne ko dama bëgg nga dénk ma. sëriñ bi ne ko man de li ma lay dénk mooy li yàlla miy borom mbindéef yi dénk ñi njëkk ak ñi mujj ca alxuraan fa mi waxee ne wala xadd wassayna alladina utul kitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaqullah. alxuraan fa muy waxee ne dénk nañ ña nga xam ne ñoom laa wàcce woon ci ñoom ay téere ci ñi leen njëkk dénkoon naa leen wa iyaakum yéen tamit dénk naa leen ba ñuy mujj ci yéen lu ma leen dénk ani taqullaha na ngeen ragal yàlla. kon loolu la ko sëriñ ba wax ne ko li yàlla dénk ñi njëkk ak ñi mujj loolu laa lay dénk muy ragal yàlla. mu daa cee teg ne am na fu suñ boroom tamit di wax ne inna akramakum indallahi atqeekum, ki gën a tedd ci yéen fa yàlla mooy ki ci gën a ragal yàlla. sëriñ bi daa cee teg ne kon ku bëgg tedd ngay àdduna ak tedd ngay àllaaxira na nga ragal yàlla. sëriñ bi daa cee teg ne li gën a kawe ci darajey ragal yàlla mooy bàyyi lépp loo xam ne nii day lor diine, te li lor diine mooy yàlla ak i caaxaan. sëriñ bi daal di koy teg ne maa ngi leen di dénk ngeen sàkku xam-xam, ndax sàkku xam-xam mooy yoon wi ngay mën a jaare pour àgg ci ragal yàlla googu ñu lay dénk. sëriñ bi di ne ku bëgg a sóobu yoonu àllaaxira na nga jàng xam-xam boo xam ne nii ci ngay xamee nooy toppe sa borom. sëriñ bi daa cee teg ne ndax ñëw na ci hadiis yonante bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ki nga xam ne dafa am xam-xam tey jaamu yàlla ni mu gëne ki nga xam ne day jaamu yàlla te amul xam-xam mooy mi ngi mel ne ni ma gëne sama xeet. kon daal boroom xam-xam bi nga xam day jaamu yàlla ni mu gëne kiy jaamu yàlla te amul xam-xam mi ngi mel ne ni ma gëne sama xeet. sëriñ bi ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ba tey ne xool ab boroom xam-xam moom la yàlla gën a bëgg ci jaamu yàlla atum lëm moo xam ne ni danga koy woor di ko naafila. nee na xool boroom xam-xam buy jëfe xam-xam moom la yàlla gën a bëgg. am na beneen hadiis sax boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dane xool boroom xam-xam buy jëfe xam-xamam moom la yàlla gën a bëgg ci jaamu yàlla juróom benn fukki at yoo xam danga koy woor di ko naafila. sëriñ bi daa cay teg ne ginnaaw bu ngeen xamloo ba pare maa ngi leen di dénk ngeen jëfe ko. mu ne nag waaye nag bu leen jëfe te jàngu leen ba pare, waaye nag bu leen jàng ba pare du ngeen ko jëfe. sëriñ bi daal ne ndax xam-xam buñ la koy misaal day mel ne ak garab, jaamu yàlla mooy meññet may jóge ca garab ga.
kon jaamu yàlla mënoo caa jariñu te garab amu fa muy xam-xam. xam-xam tamit boo ko amee muy ak garab te jaamoo yàlla kon doo jariñu ca garab ga. kon ñu yemale ko foofu ba beneen xaaj bi di ñëw incha allah. kon tey mu nekkoon suñ première partie ci li sëriñ bi daan diggal taalibe yi daa koy labiré jullit yi. ki leen ko doon labiré di seen mbokk Baye Dame Mbaye Touba Longhor jërë ngeen jëf.